na nit ñi kennal maam serafal mo gën yaq der bi waxu saytane waxu demi waxu noxori waxu salta yi ndela major kennalal maam serafal kennalal maam serafal ta nga bayyi sa waxu ciaga yi ngay wax ñun gaay la gëna ciaga fop gaay li ne cioch xamone mu tollu dimbali leen ñu ngeen bayyi lepp ak ñepp ak fepp japp borom lepp ak ñepp ak fepp mu yalla suñu borom senegal kayin fo wara lijeenti dafa bari ndax maam bamba maam serafal mom mom suñu nday mom suñu bayyi mom ko loxum ñun fo ngi bëgge maam diko ciujjo di tambale ci maam di yam ci maam am respect wax yu bon yi wax yi ñaar yi wax yi sante yi ci wëru koor gi yaq darbi xéñ gi xassaw gi ñak yar gi ñak teggin gi ci ngay gis mag mu rew xala bu rew ñepp ci biir rew mi ñun nak ño wër rew mi ah ñun ñoy tambale ci maam di yam ci maam di kennal maam na raay jup rek na raay jup xoc kulluhum ñuy tambale ci maam di yam ci maam di dund maam dafa jot nan kennal maam cheikh ibrahim moy doxal suñu ruuxu nday ak suñu ruuxu bay senegal yu ñak fayde yi ngeen nek ak señ tarde bi ngeen nek ak ñak xorom geek ñak worma gi ñak yar gi mu yeen ci nek tokay waxtu koy jefe mo yeen ni demul diko den kay den fi ngeen ci jo maam serafal kennal len maam serafal dundul len maam serafal moy doxal suñu ruuxu nday ak suñu ruuxu bay a dimbali len ñu tamay ñu jam way bismillah jam ngeen nan la bëgg ray nit ñi keng maam na nday tuba tuba du ñun ñi ngi ci ber tuba bi nan dekk yar fi ay dom ak lepp di ciut ci fula mëno ñoo jangal ñun ñuy ciujay suñu soxna ndéla major may ñu jam yow xana mo ay dom xana do kilifa russel sa dom ju jigen yi nga xamni no mom matna ciuju russel sa dom ju goor ji russel sa dom ju jigen russ nit ñi russo kenn ndéla ñun mëno ñoo jangal ñuy ciujay ndéla ñun bani ciuj bobu ciuj nga wala juddogo ndéla man na mak sa nday mak sa bay fuf man na fi nek di kennal maam ta da nga wara kennal maam sey rafal am worma ci doomu adamay am worma ci nit ñi senegal ay kilifa dañ fe ne nga ñuy ray ak sexual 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 xana da nga gëjë ciuju ah bismillah jamm da xam waxam waxum bir neeg la bir mbeutum way nek ci tele rek dañu ray gi nga fi dekk cheikh mahamadou bamba la dekk borom touba la mom mom suñu nday ahmadou yallaay jamm ni neela major amal yar amal teggin bul fat nit ñi momo nit ñi ndela ñun doñu jangal ni ciuje dool la ñun da no mëna ciuj ci fu la ndela ndela ñun fu ñu ciuj dal tok bu fekke nak ciujo to wala amoko lo ciuj wala da nga ja xalaw nga wax ak nit ñi ta nga bay ba koor gi jeex nga dogu dugu ci daba yoy man la fils a papa dama amuru ni rek de celui ça celui ça man la fils ah fils a papa koy jaay sañ wax wala rew wala xamane wala jaay ciaga fi sa ngi ni ma li gëna defo fi la metti ngeew yor na fa ñet misit mitis tok ma rek di ngaan yalla ba doomi juddu ndela may ñu jam ndela ñun kenal maam sey rafa ñu taxaju liggeel señ touba kennal maam jarign jam ni ndela major kennalal serigne touba kennalal maam sey rafal mo gën sa waxu sexuel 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 ndela russel sa domi ndela joxol teer sa domi ndela bo respecté wul sa bop respecté sa domi respecté kilifa diine yi respecté nit ñu bax ñu nekk ci dëkk bi ndela man la fils à papa damay wacc ba mbour sali diko rajaxé ndela man la fils à papa ki romu nandité star bour vip a romb affaireu nit dama ni len dëkk bi dafa am borom borom mam nak momu mom dima wax lo gien di ngeen régler par force par la force may ma jamm ma meuna kennal maam bo len man ta kennal maam yeen di ngeen ma may jamm may kennal maam jang jamm di filiwle wi ndela ma jor ndela li ni cioc ndela dana ak bismillah jamm wursol sa doomi way da nga am yar nak tam teggin amal yar tam ak teggin buñu ray ak affaire sexuel yi ñun ay julit nan ñun ay doomu adama nan ñun bané man di xamé dara ne ndela amago ci aduna bi ndela nonu ba nga régler bayyi ci buñu fonto ñu gor yalla yi doonu jangal ni ciuje soxna yi tamit do len jangal ni ciuje bu fekke soxna nga am nga ko lay ciuj ngeen yam ci ni ngeen ciujo yeena xam bu fekke nak contano nga wax nit ñi mais respecter sa doomi am nga doom ju mata ciuju am doom yu mana ciuj ak doom yu mata ciuju mais nga ñu nek firi sa bakke ni di noy melni da nga yow lan la yow bu won ak koor gi na takku jog fekk la fa de ciuj la ciuj wa xam ni do to doy ne la fils a papa ni ni man ma fils a papa man sa dafa da muy deg nga xam gor yalla gi ni lay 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 da sa wax ñun yoy duñ ko waxe dañ koy jëf muy tangal ñi ligal ba yalla fay wax bayyi jëf bu mëno ño jangal mëno ño xamal ndéla yi nga ñuy wax intéressé wuñu ndéla ñun li dañ ko dépasser bañ nako ba tuba bi sax ñun nit ñu ñoo ñi nañi wër ndéla dama ba nga régler fi dekk maam sey rafal la man ñepp lay waxal ku fi teul ma jam la sérengal bi nitu say rek nitu baade da ngeen fokk dama tok ni rek kennal gi dafa yaatu de kennal gi di ngeen régler xamni fo leen wax kenn ka ngi leen gis de leen dégg dama bëgg ngeen may ma sama aljana may kennal maam bamba ak maam serafa di leen liggéel ndax mo fi dess kuko deful da nga ñak jom ku kennalul maam serafa da nga ñak jom
ku nangulul seigne touba ak mam cheikh rafal ta tambalo ci mam yimo ci mam da nga ñak jom xamé wo ragné wo ñak fay de reer gëlem bëgg di reer nit ñi yi ngeen ñu wax intéressé wuñu yow ndéla ma jor la wax eh ma ñu dam dé fi ahmadou mom mom suné nday mom suné bay mom sanday ak sa bay na nga rek la fils à papa mam cheikh rafal nga fi lu way di jaay ci aduna bo ñëw fi duñ ko jënd dan la ci tibal ay container né la yobul ko sanday ak sa bay ko xam baye ñu waxu ciaga yi nga ñu wax ñun waxu ciaga ñu ko wax dañ koy jëf muy neex bi saf bi sa paral ci yaru koor gi nañ na buma yëngal nak dénga ta nga kennal mam cheikh bi kennalal serigne touba mam cheikh rafal ndéla yi ñuy wax intéressé wuñu dé ñi ñu intéressé wuñu yeen ñu tok ci plateau yi di katch dug leen ngeen kennal mam cheikh rafal yeen ay ñom adan diouf ak yeen kala door ak yeen ñep da ngeen wara kennal mam cheikh rafal yeen ñep da ngeen wara kennal ahmadou yow asan jour da ngay tok nan seigne touba rek la yaakar ku yaakar seigne touba day di yam ci seigne touba mais top nit ni rek sama waji yow xana wamo lo def yawit ah fal yow ku dik rek de la waxal ci li rek nga wax man xamone kenn duma waxal ci li bama wax ci man yalla momakoy defal yalla mo nan ma waxal ma wax ngangal ma ngang kennal ma kennal ku yaakar seigne touba du yaq deru nit ku yaakar seigne touba du wax wax ju soxor ku yaakar seigne touba du wax wax ji takale nit du wax wax ju xadamal senegal da ngay kennal seigne touba mo gën kenn len ahmadou da ngeen bayyi seen yaq der bi bo len toge wax lu len neex def lu len neex ni seigne touba ngeen yaakar seigne touba kuko yaakar da am noy doxé am noy waxé am noy dundé am noy nekké bu len ñu fonto wax kessé defal lu mu rew lu dul tar rew mi jaxassé nit ñi xajalé nit ñi yaq der rek assane djou bu féké ku bax nga del wax luy bolé sénégal del wax ñepp nan nan mëna amé jamm ñu djubo yeen ñepp lay waxal bayyi ma ci kenn ma